man maay champion d'Afrique moom du champion d'Afrique champion CEDEAO. li ma am foofu noonu le 3 août laay dem jëli indi ko Parcelles. le 3 lay gëj a dugg Pikine. mu daan ñëpp boo leen ragale woon. ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon. nee na su ma ko daanee mu bàyyi bëri góor ca wax ja na préparé dégg nga na préparé bàyyi bëri. dinañ talente maag moom la ko doole maa gën a feer. maa gën a nekk der. am dégg naa la nga am doole yow boo amee doole man lan laa def. le 3 bi dafa ma neex. coow li léegi mu jeex. coow li buy jeex ak i jooy lay àndal ay rongaño mooy tuur mu ñibbi. moom buy ñibbi du xamee yoon bi day fàtte dàllam ci biir stade. ba le 3 yaagatul. bëre naa ngay rakam bëre naa ngay jarbaatam loolu mosul am ci làmb moom rek moo ko def donc chapeau à Bombardier tey perte àdduna perte amul ci apprendre da ngay gagné wala nga apprendre tey lii wane na ni tey mag ñi fi nekk ñëpp dañu war a gunge xale yi gunge leen ba ñu àgg fii ñu àgg Bombardier ku xam ne ci comportement bu baax la comportement bu rafet la toujours fu mu dem loolu lay wane donc tey xale yi nañu roy ci moom ci qualité humaine bi mu am donc maa ngi koy diiral un grand champion un grand chapeau te jàpp naa ni tey gàtt tey nga ànd ak moom bu bëree daanam bëri ci làmb tey décidé na bàyyi na làmb waaw mais tey tristesse lay doon xam nga tey nga ànd ak benn champion bu mel ne Bombardier buñ la doon ba nga xam ne retraite am jot na mu ñëw arrêté làmb loolu aussi mérite la loolu aussi tristesse la man damay wax ne toujours su may gunge xale yi bu ñu nekkee ci biir enceinte bi moment bi gën a triste mooy bi nga koy bàyyee ci biir enceinte bi wane ginnaaw def dem di ko bàyyi ci làmb moom kenn mu def fa moom moo gën a triste alors dama koy tiral un très grand chapeau di ko ñaanal aussi mu gunge xale yi bañ jël ci làmb bañ def ne ñenn ñi ñu def sa làmb jeex rek nga dem toog non na gunge xale yi nekk ci écurie bi na gunge xale yi nga xam ne ñu ngi nekk ci làmb Bombardier amul noonu ci làmb mbër yi di nekk yëpp ak quel que soit écrit boo mënti nekk ndeysaan moom da lay conseillé day dégg benn mbër wax benn musiba mu di jëlti numéro ba xam ni am numéro bi woo ko téléphone di ko mbër bu ëllëgee bul defee nii bul waxee nii xoolal ku mu bokkal écrit xoolal ku mu bokkal écrit donc mag mu baax yàlla mag mu baax dafa baax ci société dafa baax ci réew donc Bombardier la lutte a besoin de lui na fi toog tey ñi ngi wax ay fédération ñi ngi wax ay leneen ak leneen lu mu mënti doon moom la lutte a besoin de lui na toog fi encadré xale yi. tey ci combat bi demee bettoon naa non xam nga àdduna man dara du ma bett damay wax toujours dans la vie soit da ngay gagné soit tu apprends mais perte man xaw ma ko damay jàpp ne man tey damay gagné wala ma apprendre samay erreur tey ëllëg nan laa war a def corriger mais Bombardier toujours dafa leen di wax nit ku am mérite la. tey nga bëre ak 4 générations kenn mës ko def ci làmb kenn amul benn lutteur bu mës def loolu longévité bii mu am ci làmb presque 30 ans de carrière benn mbër mës koo def benn mbër mësul dégg 2 fois roi des arènes donc Bombardier chapeau à lui et puis la lutte a besoin de lui tey làmb moo soxla Bombardier bu mu def la ñeneen ñi bàyyi làmb rek dem toog sa kër toog non bu mu def loolu na ñëw encadré xale yi na ñëw pourquoi pas mu bokk ci ay fédération yi di am wala CNG lii di ñëw lépp lu mënti am li nga xam ne luy doxal làmb la xale yi soxla nañ Bombardier bu ngeen ñëwee xoolal bi signature de contrat bu ñëwee mbër yu mu fa fekk yëpp non day jox leen loxo déplacé wu moom muy mag mooy déplacé wu dem fekk si nekk nga toog nuyu la saafoonteeg yow soo defee erreur mu woo la yedd la donc mag bu baax yàlla dafa def mag bu baax ñun dañ ko war a téye donc Bombardier dañ koy téyewaat chapeau à lui c'est vrai que tristesse dina am parce que tey ngay ànd ak champion bu mel ne Bombardier tey bu décidé décroché te xamoon nañ ko parce que waxoon nañu quel que soit le résultat damay décroché. parce que lan moo la gën a marqué ci carrière man Bombardier dina rek lu mu gën a marqué mooy discipline Bombardier c'est le seul lutteur bi nga xam su ma leen waxee ba léegi ñi may wax yéen avance Bombardier mi ngi ci man du ngeen ko gëm. ba nii may wax ak yéen xool ñaata mois soxlawul xaalis moom problème am xam nga lan la dafa bëgg làmb dafa bëgg sport dafa nekk ci ADN ba nii may wax ak yow nii avance bu presque du ko laal. non moom xam nga ñenn ñi xam mën nañu xalaat ni kii xaalis ko bàyyi ci làmb wala dara alors que amour passion moo ko bàyyi ci làmb mais du leneen nit ku baax la man je veux vraiment nit ñi ñu téye ko ñu bañ a bàyyi làmb rek dem toog comme ñeneen ñi ñu def ku mel ne Yékini ku mel ne Tyson ñooñu la lutte a besoin de ces gens là Moustapha Gueye
boo demee ci football bi ñan ñoo ko yore anciens yi nga dem ci handball bi lépp sport bu mën a am ci adduna bi anciens yi ñoo ko yore ñun nag pourquoi suñu ancien bu jeexee rek ñu dem toog non nañu ñëw on a besoin de ces gens là nañu ñëw jàppale xale yi niñ leen boote woon niñ leen uufe woon ba ñoom ñu dégg daal ñoom nañu ñëw uufaat xale yi ba ñu dégg daal pourquoi pas un champion génn Mbour comme Bombardier nu mu fa def tey bu demee ba bàyyi làmb te benn champion génnul Mbour kon échec lay doon ci moom donc da dem foofu liggéey ak Mbour ci xale yi relève baa nga foofu crème baa nga foofu créé des champions waxoon benn champion mais des champions bu boobaa léegi mbir itam day gën a yokk voilà Jackson dafa jël Bombardier ñu bari woon ne du woon combat du woon yoon muy bëre Bombardier tey mu daan ana lan nga koy wax moom Jackson dañ koy félicité bu nekk xale bu am mérite tey Jackson dafa nekk mbër mi nga xam ne bu nit ñi masaan di lim avenir du lamb kenn du lim Jackson dëgg la kenn du ko lim Bombardier mii si boppam moo tax boole leen si Jackson yàgg naa wax da leen xoolaat ay discours am suñu waxee rek mun leen gars yi da ngeen di fàtte def mais boole leen si Jackson mi ngi ñëw après quelque temps après mu bëri ak sox def benn exploit nit ñi si lañu commencé reconnaître mérite xale bi mais xale bi mérité na lu nekk ci làmb parce que loo bëgg ci làmb dafa am seulement barewul wax comme ñeneen mbëri gars yi dañ koy tooñ naan Birima bu waxee tey bala may waxat ñooy jàmbar comportement la donc mbër mu mel noonu nag tey ñun ñëpp dañuy àndandoo ñaanal ko fi ay moroomam ak moom it mu mën a àgg tey nga Bombardier ànd bu rafet barki yonent bi non yoonam ubbeeku na comme tey ku daan tey ku nekk 2 fois roi des arènes mais loolu sawaay say buntu ku la jëlul dana ragal man maa daan ki jël ñaari yoon roi des arènes fii maa ko daan dafa war a bëri moom tey quel que soit le résultat Franc ak Eumeu Sène dafa war a bëri ak ñooñu Franc dafa daan Bombardier moom daa daan Bombardier Eumeu daa daan Bombardier moom daa daan Bombardier kon tey dugg si na si cour dégg na gën a dem liggéey waat nag jàpp ne daan naa Bombardier rek egg naa au sommet déedéet na jàpp ni na fàtte tey victoire bi dem gën a liggéey ak xam ne lii ñëw moo gën a métti ña muy dajal après ëllëg ñoom ñoo gën a métti bon champion la ñu ngi koy ñaanal vraiment victoire bi jikko et puis ñu ñaanal crée mu lamb ji ci nekk ñëpp man damay wax grenier lamb ji actuellement fi ñu toll dañu benn grenier bu génn tey boo limee Ada Fass nga lim Liss Ndiago nga lim Pokola xale bi doon bëre tey nu mu tuddati Talfa nga lim ko Pokola Baldé Anaconda Diop 2 ay presse crème la loolu dafa gëj ci làmb grenier bu mel noonu daa gëj ci làmb bu njëkk ba da nga naan ay 4 poids lourds dafa am 2 poids lourds dafa am nangam mais xale yi ma la limal yëpp ku ci dugal ci stade arène day fees donc ñooñu xale yu jar a encadré lañu ñu jar a jàppale leen mais nag dañuy dégg nañuy déggal seen encadrement lu waral loolu lan la parce que ndaw xale yi dañuy teel a yëg succès te baaxul bul teel a yëg succès teelal xam ni dafa am nit ñi nga xam ne dañ topp sa ginnaaw bëgg la te yàlla tax yow ak say morom yéen a fi nekk say morom kenn eggagul fi nga egg yow nag yàlla dimbali na nga egg foofu nga egg donc xoolaatal boo ko sa ginnaaw defaloo dara yàlla lu tax yàlla jiital la noonu defal la li nga xam ne defal ko ñeneen ñi yàlla dafay abale rek mayewul dara day abale donc xale yi dañuy bàyyi xel loolu te xale yi ñi leen di gunge nañ leen jox cër jox leen respect bu baax a baax Aline Gueye tey boo wax tey xel mi dina dem si Yéri Jaxate tey Bombardier xale yi lamb Bombardier lamb yi tey amoo mbër mi laa faral amoo mbër mi laa faral mbër yi ku ci wax erreur Bombardier dina lijjanti sa numéro woo la téléphone ne la waroo def lii wala waroo def lii waroo def lii loolu nag mag bu baax moo koy def donc ki mel nii nag la lutte a besoin de toi bul def na ñeneen ñi lamb jeex rek ñu bàyyi dem toogi seen kër non il faut que créer ay champion yu mel ne Bombardier yu nekk Mbour boo ko defee échec day am jàppaleel ñooñu xale yi nekk Mbour jiital leen nga ñëwaat tey la lutte a besoin de yow bu ñuy wax ay fédération ñu wax ay CNG sa genre yi leen soxla fi da nga xam ne mosoo yàq lamb mosoo def dara ci lamb donc kontaan nañ ci yow te lépp loo bëgg yàlla na yàlla defal barke